wala fukk ba noppi doon lu ñu peese ci balance arot yi nga xam ne fukk ak juróom benn la su ëppee balance bañ ko teg ëpp guñ nanguwul ci ñoom du baax su manqué guñ nanguwul ci ñoom du baax balance yooyu nag mooy fukki baxaru yi ak juróom benn kon gis ngeen ne ay bayit ñooy dajaloo formé wu xasiida sogaam bayit nag mooy wax ju mat sëkk ju toggaloo ci ay xaaj jeexee ci lu ñu wax xaafiya wax ju mat dafay formu ci ay wax ci ay xaaj jeexee ci lu ñu wax xaafiya alxaafiya ci étymologie mooy mujjantaluk doq bu dee ci arud nag wala ci istilaaxul arud yoon mooy la mujj ci bayit wax moo xam baat ba ca mujj wala maska ga ca mujj kon ay bayit ñooy dajaloo formé wu xasiida soog a mën a am bayit yi dajaloo nag formé wu xasiida soog a mën a am bayit nag dafa am ñaari wàll ñaari parti wala ñaari porte wala ñaari xaaj bu njëkk ba moom la ñuy wax sadrul bayit ñaareel ba moom la ñuy wax xajsul bayit masalan tey boo jëloon lu mel ne xalbi lahu fi xitaamil jismi takaraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru loolu mooy bayit waaye xalbi lahu fi xitaamil jismi takaraaru rek loolu la ñuy wooyee sadru bayit li annahu lil huda wa nuuru jaraar loolu la ñuy wooyee xajsul bayit su ko defee nag sadru bayit wa la ca mujj moom la ñu tuddee al arud ci bayit wi xaj su bayit wa la ca mujj moom la ñu wooyee ad darbu bu ko defee nag lu bokkut ak arud bi ak darbu bi ci bayit wi loolu la ñu tuddee xasu nga xam ne lahu xalbi lahu fi xitaamil jismi loolu xasu la li annahu lillah wa nuuru loolu xasu la kon xasiida ci arut mooy loolu ay bayit ñooy dajaloo formé wu xasiida soga maanaam waaye nun nag fii ci milieu murid bi bu ñu waxee xasiida dañu am leneen luñ ci jubluwaat loo xam ni loolet jar naa leeral loolet jar naa bàyyi xel ci bu ñu waxee xasiida fii liñ ci nam bu ñu waxee xasiida ñi ngi ci jublu mbindum sëriñ Tubaa di sëriñ Tubaa bind moo xam ay way la moo xam ay wesar la loolee lañ jublu ci ñun ci xasiida kon lépp lu sëriñ Tubaa bind moo xam way la wala wesar la jëmale ko ci yàlla di ko tagg loola day dugg ci ñun bu ñu waxee xasiida sëñ bi nee na suxtu xasaida sana wa sukuri walhamdulillahi xabaabi fikri waaye bu ñu waxee xasiida mooy yi mu jëmale ci yàlla di ko sant sintul xasaida lil wahaabi askuruhu biha ba ni bay du jeexee bu ñu waxee xasiida mooy li sëñ Tuubaa bind moo xam woy la wala wesar la jëmale ko ci yàlla di ci jéggalu di ci tuub di ci toroxlu di ci wane ak ubudiyyatam ni mu ko waxee sintul xasaida lil wahaabi wala sintul xasaida li wajhika alkarimi tadarruan maa sukurin laa yarim waaye bu ñu waxee xasiida mooy li sëñ Tuubaa bind moo xam way la wala wesar la jëmale ko ci yàlla di ko ci tudd ak yi sëñ Tuubaa defar moo xam way la wala wesar la jëmale ko ci yàlla di ko ci wéetal ak yi mu def ngir jihaad ci yoonu yàlla ak yi mu jëmale ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama di ko tagg di julli ci moom waaye ak
yi mu def di ci jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak di leeral sunnaam di ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mooy li muy wax naan yasurru xayral mursalin maha siaabil ajmalin wa alihi almukammalin ixdaamuhu bi xalami mooy li mu bind jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko ci haddi yàlla mooy haddi yooyu muy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon loolu yëpp day dugg ci bu nu waxee xasiida ak yi mu def nag moo xam way la wala wesar la jëmale ko ci jullit ñi di leen ñaanal di leen laabire kon xasiida mooy li Sëñ Tuubaa way wala mu wesar ko jëmale ko ci yàlla di ko tagg di ko sant di ko toroxlu di ko jéggalul di ko tuubal di ci ñaan di ci wéetal yàlla di ci jihaad waaye bu ñu waxee xasiida mooy yim jëmale ci yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg di julli ci moom di ko haddiyaal di jaayanteeg moom muy lu ñuy jàng di ko jaamu yàlla di ci sàkku tiyaaba muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama di merloo seytaane muy lu ñuy jàng di ci sàkkoo jege suñ borom di ci sàkkoo jege Sëriñ Tuubaa di ci sàkkoo defaru tey ak ëllëg mu bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kimtaan yu mujj yi bokk ci kaawteefi suñ borom yi moo tax nga gis sëñ bi naan waccal haadihi alhurufi bi jaahihi sallallahu alayhi wa sallam wa baraka min ayatika wa mucjizatihi almutaaqira amin ya rabbal alamin yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga def xaraf yi ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu bokk ci say kawteef bokk ci kiimtaanu yonent bu yu mujj yi wax na sax ne li mu taalif tàmbalee ko ci jay sasin ba ci jag sasin muy fukki at yooyu loolu mi ngi bokk ci kiimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon képp kuy jàng xasiida xamal ne yaa ngi tudd yàlla yaa ngi sant yàlla yaa ngi tagg yàlla yaa ngi ñaan yàlla yaa ngi jéggalu yàlla yaa ngi tuubal yàlla yaa ngi yàlla képp kuy jàng xasiida yaa ngi wétal yàlla képp kuy jàng xasiida yaa ngi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama képp kuy jàng xasiida yaa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yaa ngi jaayanteeg moom yaa ngi koy xidmaal yaa ngi ñaanal jul ñi bi xayri yet daari ni li yëpp dafa daje ci xasiida yi kon xasiida yi ñi ngi noonu kon mu bokk nag ci yi nga xamee ne ci la ñuy xamee Sëriñ Tubaa moom xasiida yi ci la ñuy xamee li ko yàlla may ci la ñuy xamee lenn ci ay jagleem ci la ñuy xamee lenn ci ay jaar-jaaram nga xam ne xam sëriñ bi mi ngi ci xam xasiida yi ku la ko gën a xam rek gën laa xam sëriñ bi def na ci suru samaan wal makaan suru espace ak temps suru mbootu turu yàlla yi mbootu turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafu ak jalbu lépp sëriñ bi def na ko ci bari na nag ay tur léeg-léegi sëñ bi tuddee ko xasaayid nekk haajat xasaayid yi xuluba saalihin wali yaqudullahu soxla kulihin yàlla wala sama xasiid yi yëngal na xolub ñu baax ñi te yàlla waxtu wu ne saa su ne damay jox li ma koy ñaan léegi sëriñ bi tuddee ko al makatib jublu ci xasiid yi doona makatibil ibadat maha taxarrubi kulal masaaya jamaa zintu makatiba taduuru baynal xarsi wal kursi tamxol may naa kon li yëpp ay tur la ci turu xasiida yi kon xasiida mi ngi noonu nga xam ne léppi sëriñ bi mi ngi ci mooy tànku sëriñ bi tànk yi nga xam ne ku ci topp da nga fekk sëriñ bi fam ne wala nga raw say moroom kon loolu mooy xasiida ci tënk léegi nag ñu ñëw nag ci xeetu xasiida yi
xasida yi ay xeet la xasida yi ay xaaj la ci ay xaaj yu fasantikoo ay xaaj yu wuute moom xasida di lu am solo léegi-léegi sëñ bi tuddee ko at tawaalif léegi-léegi sëñ bi tuddee ko xidma te jublu ci xasida yi kon yooyu yëpp ci xeetu xasida yi la bokk xasida yi nag am na ay xaaj am na ay xeet yoo xam ni ràññee ko baax na ay xeet la nag ay espèce la yoo xam ni xaw nañoo nuroo waaye bokkuñu te xàmmee ko ràññee ko baax na am na xeetu xasida yoo xam ne nii mooy li sëñ bi fekkoon gaa yu baax yi jiitu woon ko fi la ñu wesaroon sëñ bi ñëw way ko loola nag ñetti xaaj la ci xasida yi benn pàcc boobu rek da nga koy xaaj ñetti xaaj xaaj bi ci njëkk mooy lim fekkoon ñu wesar ko mu ñëw way ko te loola di jàngale xam-xamu diine loolu mooy xaaj bu njëkk bi xam ngeen ne lu mel ne Ummul Barahin nga xam ne imaamu Sanusi moo ko defaroon di wesar sëñ bi jël na ko way ko lu mel ne Bidaayatul Hidaaya imaamul Xisaali moo ko wesaroon sëñ bi ñëw way ko tuddee ko mu layyinu sudur ginnaaw ga bi sëñ bi jógee ci géej gi la ko gàttalaat tënk ko tuddee ko mu nawwirus sudur xam ngeen ne lu mel ne al Axdari yu wesar la woon buy jàngale jurisprudence islamique al fiqh al islami sëriñ bi ñëw way ko tuddee ko jawharu nafis fi xaqdi nasril Axdari raïsis lu mel ne masaalikul jinaan mawaahibul xudus yooyu yëpp ay wesar la woon sëñ bi ñëw way ko léegi-léegi mu jël wayu mu jël loo xam ne saxaaba moo ko wax mu way ko nekkee wax yi Seydina Omar ibnu Xataab radiallahu taala anhu li mu waxoon benn waxamaan ne ko in wuqiita sarra salaasatin fa xad wuqiita sarra seytaan ñett yi daal bu la yàlla dimbalee ci aw ayam ba nga mucc ci mucc nga ci ayu seytaane boo muccee ci sa ayu làmmiñ sa ayu biir sa ayu pëy wax jooju sëñ bi daa ñëw way ko moo tàmbalee hus bil ilaahi min asa seytaani yatib lakal mamarna wal awtaani hus bil ilaahi min asa lax-laxikaa tafus bi risqikaa kon gis nga yooyu way la yu fi nekk ko ay wesar la sëñ bi ñëw jël ko way ko bi ci topp mooy yi nga xamee ne ay wesar la woon waaye nag jëmul ci jàngale xam-xamu diine ay ñaan la ay tawsulaat la yooyu sëñ bi daa am yu mu fi fekkoon yooyu sëñ bi jël wesar woowu way ko mu bokk ci xeetu xasida yi lu mel ne sindidi xasida gu neex googu xasida gu yéeme googu nga xam ne juróom fukki bayit la nga xam ne am na benn naaru gànnaar bu mu sa ñëw ci kanamu sëñ bi jàng ko ci kanamu sëñ bi ba mu noppee mu ne fa jut li xaari iha hinda naasimiha sawban jamilan yaqihil barda yàlla ci ni ko sëñ bi wooyee ci la ko wooyee dafa jàng sirina ba noppi ne maa ngi ñaan yow mi way xasiida gii nga may ki way nga may ki jàng xasiida gii
nga may ko mbubb mu rafet mu koy fegal seddaay sëriñ bi jël yére jox ko kon xasiida Sindiidi ci xasiida yi nga xamee ne wesar la woon sëñ bi fekk ko fi ñëw way ko am na lu ñuy wax duwaa u sayfi ñaan gu am doole la ñaan gu am solo la ñaan gu bari ay ngëneel la sëñ bi fekkoon ko fi moom la sëñ bi jël way ko nga xam ne am na ñu wax ne maam Asta Waalo la sëñ bi gis mu yor ko wala moo ko jox sëñ bi way ko noonu yokk ca lam ca yokku ñaanal ci soxna jaara joxaat ko soxna Asta Waalo kon mi ngi noonu muy xasiida gu doy waar nag xasiida goo xam ne nii la ca nekk ci ay gëneel la ca nekk ci yool la ca nekk ci tiyaabo mu ne fu ko takk mu ne fu ko lim bokk na rek ci ñaan googu nga xam ne ci la sëñ bi moom la sëñ bi jël way ko muy Sindiidi wax nañu ñaan googu mën naa wuutu mbooleem ñaan yëpp mën naa wuutu mbooleem ñaan yëpp ñaan googu la sëñ bi jël muy wesar sëñ bi ñëw jël way ko nga xam ne waxuma la dara waaye ñaan gi mu amoon doole rawatina nag laal gi ko sëñ Tuubaa laal loola da koy yokk valeur da koy yokk gëdd da koy yokk maqaama Sindiidi ku koy jàng suba ngoon yàlla da lay beral sa cofeel ak bopp cofeel goo xam ne cofeel spécial la ku koy jàng suñ borom da lay boole ci ñuy tudd yàlla lu bari ku koy jàng suba ngoon deefu la bindal bàkkaar boo ko jàngee cam at sax ñu jégal la bàkkaaru at moomu boo ko jàngee ñeent fukki yoon ak benn sax suba ba mat 40 jours da nga am martabatul wilaaya bokk ci nitu yàlla yi te lii lu néew la ci xasiida yi kon xasiida yooyu sëñ bi da ko fee fekkoon muy wesar wa aafatin xaaxatin xusatin mianin salsalatin sinatin wal faqr yàllaaw soo demee ca sayfiyu sëñ bi da ko way fii waaye noonu ngay fekkee baat yooyu ca wesar wa te mooy duhaa u sayfi am na ci yoon woo xam ne ku ko ci jaar da nga gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama am na ci lim boo xam ni te mooy ñeent fukki yoon ak benn ku ko jàngal sa bopp ak sa ñaari waajur bu fekkee ñi ngi dund duñu gis tartar ci àdduna bu ñu faatoo duñu gis benn coona ci àllaaxira kon Sindiidi googu ci xasiida yi nga xamee ne xeetu xasiida yi nga xam ne daa nekkoon wesar sëñ bi fekk ko fi sëñ bi ñëw way ko ci la bokk lu mel ne tuxfatul mutadarrihin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliin xasiida googu nga xam ne juróom-ñett fukki bayit la ak juróom-ñett 58 vers tolloog tur yàlla wii di Muhyi nekk 493 baat tolloog tur yàlla wii di Fattaahu nga xam ne Fattaahu boo ko arrêté adud nafseem valeur numéro gam 489 la nga boole ci ñeenti araf yi composé xasiida gi mu jox la 493 moo la waaye ay arafam moom itam noonu 2204 loolu nag daa am ñaari turu yàlla yu nekk ci xasiida gi te mooy yaa xarib yaa mujibu valeur numéro gam 367 la boo ko multiplier par 6 boole ci ñaari baat yi moo la jox 2204 tolloog li mu araf yi du ëpp du yées moom itam ñaan gu fi nekkoon la ay tur yi fi nekkoon la tur yooyu ñu wax ne képp ku def tawasul ci tur yooyu loo ñaan sun borom mu nangu ko tur yooyu dañoo wax ne lu ci waay ñaan mu nangu ko am ku sàkku ci sëñ bi ci mag ñi am na ñu wax ne sëñ Mbàkke Buso la moo sàkku ci sëñ bi way ko ngir jullit ñi mën koo jariñoo moo tax mu naan wax fir lii bihi wali yajut walillati daani waaw wali yajut walillati daani li des bi bil amni ridwaani yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te may ki nga xamee ne moom ma poussé ci ma way wii nga may ñu al amnu ak ridwaan
mi ngi noonu yooyu yëpp ay xeetu xasida yooyu sëñ bi da leen a fekkoon ñu ne fi sëñ bi muy wesar sëñ bi way leen tuxfatu nag sëñ bi nee na wahab liman bihi yunaaji maa yurom lépp lu waaye di sàkku te jaarale ko ci xasida gii di tuxfatu yow suñ boroom na nga ko may la muy sàkku tuxfatu des na ci lugu jaan des na ci lugu ko jiit fett des na ci tuxfatu sax day defar waliwu wu yàqu li yëpp muy ay xasida yooyu sëñ bi da ko fekkoon jël ko way ko kon yooyu yëpp mi ngi noonu kon xeet bu njëkk bi wax naa la ñetti xaaj la muy yi sëñ bi fekkoon ñu defar ko sëñ bi di wesar sëñ bi way ko ba ca njëkk mooy yi jàngale diine ñaareel ba lu mel ne si nit ak tufa ak yu demee noonu ñetteel ba nag mooy lu mel ne safinatul amaan bu julli bi safinatul amaan bu julli bi moom itam sëñ bi da koo jukkee ci téere bu ñu wax alxunya alxunyatu al cheikh abdul qadir jeylaani radiallahu taala anhu moo ko defar moo ci indi julli yooyu sëñ bi nag jël ko way ko kon yooyu day dugg ci yooyu ñetteel ba nag ci xeetu xasida yi nga xam ne sëñ bi da ko fay fekkoon muy wesar mu jël ko way ko ñetteel ba mooy yi sëñ Tuubaa dajale xasida yi nga xam ne sëñ bi da leen dajale day fekk yu baax fasanti ko fu tàqali ko sëñ bi jël ko dajale ko muy ak xasida yooyu bokk na ci lu mel ne xistul abraar ya ca nekk yépp sëñ bi da koo dajale yenn yi jógee ci alquran yenn yi jógee ci ñaanuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yenn yi jógee ci ñaanuk gaa yu baax yi gis nga allahuma bi talahluyi bahaayi xujbi arsika min aadaika ihtajawtu wa bi satwatil jabaroti bi man yakiduni istatartu ba ñaan googu jeex te mooy ñaan gi njëkk a tàmbali ci xistul abraar ñaan googu boo demee ci téere bu ñu wax xayaatul xayawaan ad damaril kubra ñaan googu da nga ko fay fekk nga xam ne dañuy wax ne kuy xëy suba di ko jàng ak ngoon say noon duñ mën ci yow dara kon yooyu sëñ bi da koo dajale li ci nekk yépp sëñ bi da koo dajale yenn yi di aaye alquran yenn yi di ñaan yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom itam mu bokk ci xasir yi nga xam ne dañ leen a war di jàng suba ngoon ku koy jàng suba ngoon ñi bew ñi kàccoor ñi lu ñu am doole lu ñu puissant mënuñu ci yow dara xisnul abraaril hudaati anil makaidil fujjaaril buxaati te tey ñu jub ñu baax ñi walif pexey an makaidil walif pexey kàccoor yu bew yi nga xam ne xisnul abraar bii sëñ bi joxoon na ko waa bat sàq ñu di ko jëfandikoo bokk na ci salla alayhi man hadaahu wantaqa xasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa haajat qasaa'idi ya qalbi lahu saadatan xasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa xasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa haajat qasaa'idi ya qalba kulli lahu saadatan wa min xaadal aman xasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa xasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa haajat qasaa'idi ya qalba kulli man lahu saadatan wa min xaadal aman xasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa
خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمل خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من nga xam ne as-Seykh Yaxya ibnu Abdurahman ar-Ramli ash-Shafi'i moo defar salaatu googu sëñ bi jël ko indi ko ci biir Fawzul Mutiih ba mu jeexee nag sëñ bi indi salawaat yi nga xam ne day dàq bépp ay di dàq ñàkk àddina alaxira sëñ bi indi yooyu kon gis nga xeet bu njëkk bi ñetti xaaj la tey yëpp nag bokk na ci yi sëñ bi dajale muy ñaanu ak axsaabu ak aqtaabu nitu yàlla yi wala muy ñaan yu jógee ci alquran wala muy adhiyatul maxsuura kon gis nga ñetti xeet yii mooy xeet yi nga xamee ne mooy xaaj bu njëkk bi ci des ci xaaj yooyu ba tey kanzul muhtadin moom itam dafa bokk ci xasit yi nga xam ne dañ koy jàng suba ngoon lañ ko war a jàng ni nga xamee ne hissul abraar suba ngoon lañ ko war a jàng ni nga xamee ne muqaddamatul amda ku ko def sa dog suba ngoon lañ ko war a jàng ndax sëñ Tuubaa nee na ba may wayaat muqaddamat ci dem ci géej gi île bi ma ko tàmbaliwaatee wayaat diggante île boobu ak Dakar mi ngi toll ne diggante Dakar ak Ndar waaye nee na ba ma agsee ci baydu yi yubassirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati saanahi yow yonent bi sun borom da lay bigal éternellement sun borom mi éternel da lay bigal ci sama mbind donte dama sori suufas Madina nee na ba ma tuddee Madina rek la yàlla may xasiida gii di muqaddamatul amda ñu koy jàng suba ngoon hinda raxsihi alayhi salaatu wasalaam ci bopp yonent bi ca bàmmeelam fa mu tëdd ca madinatul munawara moo tax ku koy def sa dog di ko jàng suba ngoon moo gën ngir roye ko ñooñee bu dee lu mel ne kantul muhtadin sëñ Tuubaa nee na des koy jàng suba ngoon ci intention ci yéene jëfe ndigalu yàlla li yàlla digle ci ñu julli ci yonent bi waaye ci intention fas yéene joxe ak yonent bi ak delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njukkal kon lii mooy xaaj bu njëkk bi ci xeetu xasida yi waaye amaan na beneen xaaj ci xasida yi moom itam yoo xam ne ku amul seetlu amoo ràññee doo ko seetlu muy xasida yi nga xamee ne sëriñ bi nit wala keneen moo tàmbali xasida gi indi xasida gi jox ko sëñ Tuubaa am na ci xasida yi xasida yoo xam ne bayit bu njëkk ba wala baat bu njëkk ba nit moo ko jox sëñ Tuubaa tàmbali ko sëñ Tuubaa àggale ko bokk na ci yooyu xasida ak xuqa bu ñu demee ca Minanul Baaxil Xadim ci bu sama turandoo ak Cheikh Mahamadul Bachir radiyallahu taala anhu dane xuqal bukaaw ala saadaati amwaatin tabkir araadi alayhim ka samawaati nee na bayit wii xaadi ma jaxate kala moo ko bind jox ko sëñ bi àggale xasida gi ba def ko mu nekk 78 bayit kon day mel ne juróom-ñaar fukki bayit yi ak juróom-ñaar yooyu yëpp sëñ bi moo ko def bayit bu njëkk bi nag xaadi ma jaxate kala loolu mi ngi am ci atum ay sasin 1311 ci gàddaay bi la ko sëñ bi waaye nga xam ne xoq ak raaya ñoo maase kon gis nga bayit bu njëkk wi rek la xaadima jaxate kala defar jox ko sëñ bi àggale ko kon loolu ci xeet la ci xasid yi mooy xasid yi nga xam ne dañ koo tàmbali jox ko sëñ bi mu àggale ko bokk na ci geneen xasida bu ñu wax waxaftu bi baabin lam yetku xattu murtaja
wa xoofa dalilin xaasidan xayra murtajaa booba tamit buñ demee ci minul baaxul xadim bu sama turandoo moom itam dafa wax ne xaadima jaxate kala moo def bayit wu njëkk woowu jox ko sëriñ bi mu àggale ko ba mu ko joxee bayit wu njëkk wi sëñ bi lam ci njëkk a def mooy walam altafit min baxdi ityaani baabihi ila xayrihi min xawfi darain aw rajaa àggale xasida gi ba mu mat fukki bayit ak juróom-ñeent nga xam ne sëñ bi yokkoon na ci kon fukki bayit ak juróom-ñett kon mi ngi noonu yooyu yëpp ci xeetu xasida yi la bokk waaye am na beneen xeet ci xasida yi muy xasida yi nga xam ne sëriñ bi da ciy tontu loolu tamit ñaari xeet la ci xasida yi am na ci yooyu sëñ bi day tontu ay kàddu wala ay wax yu ñu koy wax mel ne di ko ci yëjji xaaloo liyarkan li abwaabi salaati taxus jawaay fi tuxni kula mahini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadi xayral ilmi wa diini moom itam dañ koo bindoon jox ko sëñ bi baatu irkaan rek sëñ bi defar xasida gi di tontu nee nañ ma jengal jëm ci buntu buur yi kon da nga am ay may waxtu wu ne ma ne leen déedéet sama borom doy na ma te doy loo naa sama borom te dul xam-xam ak diini aw ma ci soxla allahu akbar moom itam ci xasida yooyu la bokk am na xasida gu ñuy wax xaalu safihun li sarfi anhum basari wa raqbati an zawil xisyaani fil basari moom itam dafa am ay jamono sëñ bi di beru nga xam ne day beru di wéet moom dong mooy nekk kenn du nekk ak moom léeg-léeg mu génn dem ci àll bi toog ci garab ay fan ne fa ba am ñu naan sëñ bi daa dese sëñ bi daa wéradi sëñ bi daa nangam sëñ bi defar xasida xaalu safihun di leen tontu nee na ñoom kat nee nañ man dama dese ngir sama bët lam leen jël ak it ngir li nga xam ne ñii mooy yàlla ci mbindéef yi lañ yor sama bët jégg na loolu fukki bayit la ak ñett juróom bayit yépp xaalu safihun la tàmbalee waaye la sëñ bi jeexalee xasida gi mooy ñoom kat nee nañ damaa dese ngir lan ngir sama bët jël gi mu leen jël ñii mooy yàlla ci mbindéef yi ngir sama bët jël gi mu jël noonu moo tax ñu ne damaa dese waaye alhamdulillahi isaa kaanat safaatuna idaamatul wirdi wal askaari wa fikri maa ngi sant yàlla nag cant gu wér bu fekkee ne ndese googu ñuy wax mooy saxal gi ma saxal di wird saxal gi ma saxal di tudd yàlla saxal gi ma saxal di xalam yàlla moo tax ñu ne damaa dese sant naa yàlla ci dese googu moo tax képp ko jëm ci yàlla bu ñu ne bu fekkee àggagoo ci ñu ne da ngaa wéradi wéru wala da ngaa dese da ngaa ñàkk fayda xamal ne demagoo képp ku soobu ci sëñ Tuubaa boo dégg ko kàddu yii xamal ne demagoo kon lii mooy benn xaaj ci xasiide yi nga xam ne sëñ bi da koo defar ngir tontu am na ci beneen xaaj nag ci xasiide yi xaaj boo xam ne nii sëñ bi da koo defar boobu tontu la waaye du xeetu tontu bi mooy day am ñu bind di ko laaj sëñ bi tontu leen tey sirul xaafir fii jawaabi Abdul Xaadir loolu tontu la ilhaamul waduud fii jawaabi Mahmoud loolu xeetu xasida yoo xam ni sëñ bi day tontu kon loolu it jar na bàyyi xel loolu am na ci xeetu xasida yi bu loolu jàllee am na ci xasida yi xasida yooyu xam ni sëñ bi da ciy tontu nit a ko bind di ko laaj dara wala nit bind ko leetar sëñ bi di ko tontu defar ci xasida loolu mooy xasida yi ngeen gis mu tàmbalee wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu ndeke fahaakum haadihi al abyaat shifaan min kulli daa mooy yaa rabbi bil mustafa al muxtaari min mudarrin shafiihi ummatihi fil badi wal xadari yooyu yëpp da am leetar bu jiitu woon sëñ bi ñëw nag di tontu tàmbale ko wa aleykum salaam xasida bi ngeen gis mu tàmbale wa aleykum salaam rek am na ci biir xasida yi loolu la bu loolu jàllee am na ci xeetu xasida yoo xam ni sëñ bi moo ko def lu ñuy wax taxmiis wala tatmim wala tastiir wala
tasliis boo demee ci tuxfatul awaar fii taxmiisi astaxfirullah ci xasida yi sëñ bi juróomeel la bokk nga xam ne moom dafa am ñaar yu ñu wax ne xasida googu ñaar kenn ki naarub gànnaar la kenn ki abu madiana al andalusi la ñoom la ñu wax ne ñoo defar xasida googu waaye nag sëñ bi day jël benn bayit ci xasida googu yokkaat ci ñeenti bayit juróomeel ko taxmis boobu sëñ bi noonu la ko def lu mel ne tadmim wala tatmim ci biir raaya sëñ bi def na ko ci xam nga raaya dafa am ñetti xasida yu sëñ bi jël tënk ko ci biir raaya mooy ñett ñooñu mu tudd ci biir raaya kahbun wa xasaanu wal busayru qad barahu wa kulluhum shiruhu nuurun wa asararu sëñ bi tudd leen noonu rek ci hasard waaye dafa am seen xasida yu sëñ bi jël tënk ko ci biir raaya moo tax mu tudd ñett ñooñu moo tax mu ne kahbu ak xasaanu ak busayru ñii fës nañ ñii feeñ nañ ci tagg yonte bi te ñoom ñii ñëpp kenn ku ne tagg yi nga tagg yonte bi ay secret la ay leer la kahbu moo defar xasida ak buddatu amin tazakuri jiraani bi si salamin masajta damhan jarabin muqalatin bi dammi am habati réehu min tilqa ay kaasmatin ba xasida gi jeexee nga xam ne dafa wéri di woon am lu mel ne paralysie mu gént yonante bi raay ko mu wér dara jot ko moo tax am na ci borom xam ne sax ñu naan xasida gi war a tudd buddatu waaye buru atu la war a tudd wér waaye bi muy tagg xasida gi nag ba àgg ci fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun bi mu agsee foofu nag dafa gàtt ndax dana daytalu xam-xam ci yonante bi mooy nit la xamutul lu mu ci war a teg mu gàkk gis yonante wala gént yonante bi ne ko fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayra xalqillaahi kullihim daytalu xam-xam ci yonante bi mooy nit la waaye nit la ko xam ne moo gën mbindeef yépp kon xam ngeen ne burdatu wala buratu bayt woowu am na solo ci xasida gi ndax mooy baytul xasida gi sëñ bi nag ba muy def synthèse ba muy jël burdatu di ko def ci raaya mu jël bayt woowu moom def ko tatmim moo tax nga gis ci raaya fa mablaqul fi ilmi fiihi annahu basarun moom de ba mu agsee foofu gàggul de dane wa annahu doonuhu xaqalun wa afkaaru xam-xamub yonante bi daal maanaam nit fa mën a yem ci yonante bi xam-xamu doomu aadama fa mën a yem ci yonante bi mooy yonante bi nit la waaye nag wa annahu doonuhu xaqalun wa afkaaru nit la koo xam ne kawe ne xalaat ak esprit kon day mel ne burdatu ñëw na ci biir raaya mu des loolu mooy busayru mu des xasiida kaxbu moom dafa doon ŋàññ yonent bi lu njëkk mooy dugg ci lislaam ba yonent bi joxe ndigal ne koo gis na nga ko rey mujj gi bi fattu Màkka amee mu xat ndax da doon làqatu mujj gi nag mu kaalawoo masque wu ñëw ci yonent bi tàmbali xasidaam gi baanat saadu fa xalbil yawma matboolu ba àgg ci inna rasula la sayfun yustadaanu bihi muhannadun min suyufillaahi masluulu ne yonent bi ndax avant muy tàmbali xasida gi dana ndax kaxbu bu ñëwoon ci yow baal la àq ndax da nga ko baal àq mu ne ko waaw mu wax bayit yooyu wal xafu xinda rasulillahi maamulu ba mu agsee ci inna rasula la sayfun yustanaadu bi muhannadun min suyufillahi maslulu yonte dafa jug manta moom soloon mu jël ko jox ko kaxbu kon xanaa xaside googu baytu xaside gi mooy bayt woowu sëñ bi bayt woowu la jël indi ko ci biir raaya def ko tatmim inna rasula la sayfun yustanaadu bi muhannadun min suyufillahi ba taaru xaside xasaan nag mooy ina sawaay ba xaside googu nga xam ne dafa am délégation bu ñëwoon ci yont bi ne ko dañoo bëgg ñu joŋante
am nañ orateur suñu orateur su waxee sa orateur wax am nañ waykat suñu waykat su waxee sa waykat wax seen orateur wax orateur yonent bi wax seen waykat ba mu woyee ba noppi yonent bi ne ana xasaan fekk xasaan fekk woon jotaay ba yonent bi ne xasaan fa mën a nekk nañ ko jëli xasaan bañ ko jëlee la way xasida am googu di ci tagg yonent bi di ci tagg sahaaba yi di ci tagg muhaajiroon yi di ci tagg al ansaar moo tax ci biir raaya sëñ bi jël xasida googu moom itam indi ko ci raaya moo tax nga gis bi indee xasida bu seyru indi xasida kaxabu mu ci raaya muy tagg sahaaba yi isbahduhu muhaajiro wal bahdu ansaaro lahum ladallaahi taxsidu bi ma safaroo kon gis nga xasida googu kon noonu la ko sëñ bi defee tadmim am na yu sëñ bi def tastiir am na yu sëñ bi def tasliis te mooy ñetteel nga xam ne da ngay jël sa wax wala waxi keneen soo ko jëlee su ko defee ñaari bayit ngay indi da ngay indi benn bayit ci xasida googu tëjee ko nag bayit woowu muy ñetti bayit fi mu toll nii lu mel ne xasida ak midaadi wa aqlaami li man sax saxal yama kama sax saxal saytaane wal jaxla wal xama xasida googu sëñ bi da ko def taslis muy dafa am xasida gu sëñ bi jël da indi benn bayit ci xasida googu yokk ci ñaari bayit moo tax xasida ak midaadi aay ba ñu ko tënkee mooy man yutihi rasula man yutihi rasula faqad ataha Allah ñaar fukki araf ak ñaar la sëñ bi jël bayit yokk ci ñaari bayit muy ñetti bayit 22 fois 3 égale 66 moo tax mu nekk 66 bayit waaye la ca gën a yéeme nag mooy ndeke sëñ bi ak xasiidaam moom la jël bu sëñ Tuubaa way moom la jël def ko tasliis muy midaadi wa aqlaami li man sax saxal yama kama sax saxal saytaana wal jahra wal xama xasiida googu sëñ Tuubaa nga ko wayee ci géej gi mu def tasliis ci midaadi mooy maraami kaw nii abda man yaxfir isma wa kaw nii xadiman li li fi ixtaaruhu faxma xasida googu sëñ Tuubaa nga ko wayee ci biir géej gi moo tax ma ngay ñaan ci biir naan waxut nii bihi ilal barri min al bahri kama xuttani bihi min al barri ilal bahri amin ya rabbal alamin yow suñu boroom ni nga ma jëlee ci géej gi ci jéeri ji yóbbu ma ci géej gi nanga ma jëlewaat ci géej gi yóbbuwaat ma ci jéeri ji gis nga maxanaa maraamiya kaw nii abda man yaxru isma wa kaw nii xadiman li li fi ixtaaruhu faxma sëñ bi daa jël ñaari bay dolle ci muy midaadi wa aqlaami li man sax saxal yama kama sax sax saytaana wal jahl wal xama maa allahu an alqa asan xalqu ama maxaafiya bil baaxil fi xidmati ramma min annaari wa saytaani xat us mundama bi rabbi ila quddaami man hinduwul asma kon mu jël benn bayit fee yokkaat ci ñaari bayit ñaareelu bayit wa ca xasiida ak maraamiya mooy nabastu laxaa lillahi jalla jalaaluhu bi mathi llati ani nafaamatu zijna sëñ bi indi ñaari bayit mooy nabastul firaa lillahi jalla jalaaluhu bi mathi llati amdaahu sax saat husna sëñ bi daa indi ñaari bayit ak bayit wii fee sëñ bi da noon nabastul laxaa fii na sëñ bi nabastul firaa ñetteelu bayit wa ci maraami mooy yamini alayha daynu xatin li mati man ajaarin mawla bihi min tawil baxi sëñ bi yokk ci ñaari bayit yarodu bi jaahil Mustafa ak yaqini sakka soo ko indi bayit wi ci maraami mooy yamini alayha daynu xatin yuri sunan sa fihin kafaani doona durin tawil baxi kon nekk midaad yi sëriñ bi ak xasida ak boppam la jël def ko tasliis moo tax midaad yi ñu bare danañ ci juum ñu bare dañoo yaakaar ne midaad yi ci xasiday géej gi la te fekk midaad yi ci xasiday ginnaaw géej gi la sëñ bi da koo def tasliis ci xasida koo xam ne ci biir géej gi la ko bindee woon kon gis nga yooyu yëpp xeet la ci xeetu xasida yi ba tey bokk na ci xeetu xasida yi muy xasida yi nga xamee ne sëñ bi da leen def tadmim lu mel ne baana suaadu fa xalbil yawma matbuulu moom itam sëñ bi da ko wayaat
صلى عليه من هداه سعادة قلب فيه تنزيل بيمن من لل يقله تحويل lu mel ne alfiyatu ibnu malik sëriñ bi wayoon na ko ca Tuubaa gu njëkk ga waaye ginnaaw ga am sabab bu tax mu laajaat ko téye way woowu moom alfiyatu ibnu malik waaye teewul sëriñ bi am na lu mu ci defaat lu am solo moom xasiid ak alfiyatu ibnu malik boobu kon yëpp ci xeetu xasiida yi la yi ma doon wax gis nga sax ahmadu hada xaala inni ahmadu li anna xayra alqawli inni ahmadu inni ala almuxtaari nuuri saaliki ahmadu rabbillaha xayra maliki salla ala almuxtaar rabban xarafa wa alihi almustaqbini sarafa alfiyatu ibnu malik boobu sëñ bi moom la ci tadmim kon gis nga yëpp xeet la ci xeetu xasiida yi waaye nag mu amaat beneen xeet ci xeetu xasiida yi may tudd yi may doon tudd léegi ci xeetu xasiida yi am na ci xasiida yoo xam nag moom ay cax la sëñ bi defar na ay xasiida yoo xam ne xasiida ay cax la lu mel ni asiinu muxjamatan ci xasiida yooyu la bokk asiinu muxjamatan ci xasiida yi cax yooyu la bokk sëñ bi da koo defar wu yéeme defarin wu technique moo tax nga gis ca mujj ga sëñ bi naan wal tadxu lii wal taxul yaa man yara luqadi tabaarakallahu nixmal baaw war raaw mu ne yow bi nga xam ne gis nga sama cax yii te mooy defarin bi mu defaree asiinu muxjamatan yow mi ko gis nang ma ñaanal soo gisee sama cax yooyu na nga wax tabaarakallaahu nixmal baaw war raaw baaw ak raaw mooy barru kon yooyu ci xasiida yi cax yi la am na geneen xasiida goo xam ne nii ni sëñ bi defaree asiinu muxjama noonu la ko defaree muy xasiida yi nga xamee ne sëriñ bi da ciy tagg Maam Mor Anta Sali moo tàmbalee raa yi wa baa yi bi saddin najji min itaabi nga xam ne raa yi wa baa yi mooy rabbu moom itam comme ni mu defee asiinu muxjamatan noonu la defaree xasiida googu lépp jëm moom itam ci ay cax yoo xam ne nii moom itam comme formule bi mu defaree asiinu muxjamatan rek noonu la ko defaree kon yëpp ay xeet la ci xeetu xasiida yi ba tey mu amaat beneen façon ci xasiida yi muy xasiida yoo xam ne moom itam ay xeetu cax la ba tey waaye sëñ bi am na ci mag ñi kum joxoon ak xasiida wala kum joxoon baatub miim raa siin muy merci ku ko sëñ bi joxoon ba noppi nag diggal ko mu wër ku ko firil baat boobu ba tey xasiida googu sax am na ñu jàpp ne sëñ bi merci bi firil baatub tubaab la ci jublu fekk sëñ bi jubluwu ci baatub tubaab boobu waaye daa am leneen lu mu ci jublu loo xam ne cax la woon xasiida gi ma doon wax léegi mooy mutmunatul alxaas moo tàmbalee raa yi wa ba yi bi shaddi najji min atabi siini wa yaa yi wa xaa yi alxaisi rutabi nga xam ne siini wa yaa yi wa xaa yi mooy sayqi yow yàlla na nga musal ci coona sama sëriñ bii di Maam Mor Anta Sali bi nga xam ne dafa làq martaba fiddaali wan nuuni xablal yaa i lahu xusirat na nga ko musal fii addaal ak nuun ak yaa mooy adduniyaa miiman wa jiiman wa daalan haaliyan wax bi miiman wa jiiman wa daalan mooy majj kon na nga ko may tedd nga ju kawe kon ci façon bi sëñ bi defar na ci ay xasida ni mu defaree asiinu muxjamatan muy ay cax waaye gi ma doon wax léegi te mooy xasida
merci gi sëñ bi daa am comme jox ci mag ñi yor naa ko xasida googu mbindum loxoom sëñ Tuubaa da koo jox miim raa shiin muy merci ñu bari jàpp ne baatu tubaab la fekk sëñ bi aw cax la ci jublu da koo jox ne ko wëral ku la ko firil mag moomu yor na ko at mënut a gis ko ci wax dara mu indiwaat ci sëñ bi firil ko cax wi ne ko miim gi mooy muflixoona ga ca nekk ci bàqara bismillahi arrahmani irrahim alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna wallazina yuminuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun miim gi loolu la ci jublu raagi moom itam radiyallaahu anhum gi ci innama sabiilu siin gi wa kafa billaahi shahiida gi ci wala tujaadiloo nga xam ne sëñ bi da ciy junj jàng alquran ci ñetti fan mooy bis bu jot nga jàng ñaar fukki isib nga xam da ngay tàmbali ci bàqara ba ci radiyallaahu anhu gu ci innama sabiilu ñaareel fan bi nga tàmbali ci radiyallaahu anhu gu ci innama sabiilu ba ci wa kafa billaahi shahiida gi ci wala tujaadiloo ñetteel fan bi nga tàmbali foofu ba jeexal minal jinnati wan naas sëñ bi nag jël loolu defar ci xasida ñaari xasida yu ma gis bi ci des mooy bi njëkk mooy midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jusmaani li muqnin badihin li yusaqir asmaani rabaahi kitaabun jaana minhu muhkama ata min rahimin lam yasal xayr rahmaani sukuriya la fi daarin waxda ala man bihi abqa fuaadi wa jusmaani boogu mooy bi ci njëkk ci mers bi waaye sëñ bi defaraat na ko ba ko sëñ bi avant loolu sëñ bi tëgg na ci ak saatu xam ne bi mooy yaa maalikal mulki mooy miim gi yaa rabbal aalamiina mooy raagu merci gi yaa sakuru mooy siinub merci gi yaa maalikal mulki yaa rabbal aalamiin yaa sakuru salli wa sallim wa baarik ala sayidina wa mawlana muhammadin li rasuli shafii wanfaani bi barakaati lmiimi warraa'i wa siini wa barakaati maa qablaha wa maa baxdaha fi xawaaiji kullaha amin yaa rabbal aalamiin noonu la ko sëñ bi defaree waaye sëñ bi defaraat geneen xasida wala yeneen béy yu mu tënkee baatub merci moo tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim allahuma yaa maalikal mulki yaa rabbal aalamiin yaa sakoor gis nga miim gi nekkee mooy baqara mooy muflixoona waaye miim gi dafa jàpp turu yàlla mooy maalikul mulki waaye nekkee raagi dafa jàpp radiyallahu anhu ci innama sabilu waaye nekkee jaagi moo jàpp raagi moo jàpp yaa rabbal aalamiin moo tax mu ne yaa maalikal mulki yaa rabbal aalamiin siinu merci gi nekkee dafa jàpp wa kafa billahi shahidan googu nga xam ne ca nga yem ci wala tajaaduloo waaye nekk siin gi dafa jàpp yaa sakoor kon sëñ bi jublu ci baatu tubaab waaye alxuraan ak ñetti turu sun borom ak ñetti turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne salli wa sallim wa barik ala sayyidina walana mim gi di muhammad raagi di rasul siin gi di safi ne wa alihi wa sahbihi wa taqbal hadihi al abyat allati qilat fiika wa fihi alayhi bi alihi wa sahbihi salamaka wa fi allati antaltu alayhi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa baraka min ayati merci moo tàmbalee man raama fiika min karimin antalak kitaabu rabbi ahabba muntalak rafaxa maahin bi ka xaada nusula man bi ka raama nafa mi man ansala shakartuhu bi zalika alkitab wa fiika xaala zalika alkitab kon gis nga yëpp ay xeetu xasida la yoo xam ni sëñ bi da koo defar mu doon ay cax sëñ bi am lu mu ci junñ loo xam ne nii li ngay gis ci kaw du bokk ak la ci sëñ bi namoon dëgg nam ndax ku xool baatu merci gi rek da nga yaakaar ne baatu tubaab la te fekk soo naag baatu tubaab alxuraan la ci jublu ak jàngale alxuraan ci ñetti fan ak ñetti turu yàlla ak ñetti turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi tamit nii mu defaree miim raa siin tamit noonu la defaree ay xasir yoo xam ni da ciy jublu jàngu alxuraan ci ñetti fan mooy allahu min kulli karimin akramu man am muhun xaadaloo takaramu moo jàpp bopp baqara ba ca innama sabilu aslim lahu kullaka al imaani wala sibil isaan rahmaani moo jàpp innama sabilu ba ci walaatu jaadiloo waa ji bi sukki bi laa ko faari waaw gi moo jàpp waaw walaatu jaadiloo ahlal kitaab yi nga xam ne sëñ bi ba muy saraa ñetti bayit yi dafa wax ne képp koy jàng alxuraan ñaar fukki isib ku ko saxal di ko jàng da nga am yaqin bu wér bu dëggu tayit boo mokkale alxuraan dootoo ko fëtt te ab dépense doo ko ñàkk waaye sëñ Tuubaa dafa ko dong ci innama sabilu de am na geen gum tàmbalee anabtumul yawma bila kufraani faltarjixoon lil ahli bil kufraani loolu moo jàpp alif laam miim di ñaar fukki isib yooyu
mu ne ardaytumul mukarrama zuwaara uniltumul xufraana lil anwaari moo jàpp inama sabilu alif googu wajih man yaquudu xarqal haada liman yasaalukum mahan assaada moo jàpp waawuk wala tuyaadiloo kon gis nga yi yëpp ci xeetu xasida yi nga xam ne sëriñ bi moo ko def ba tey am na ci xasida yi yoo xam ne sëriñ bi da koo tënkee ci aaye alquran foofu nag laay ñëwee ci beneen xaaju xasida yi xam nga xaaj bu njëkk bi doon wax rek mooy yi sëñ bi fekkoon fii ñu sar ko mu way ko ak yi nga xamee ne ay tontu la ak yi nga xam ne dañ koo tàmbali jox ko mu àggale ko ak yi nga xam ne ay cax la waaye nag dafa am yoo xam nag mu ëpp solo ci xasida yi muy xasaayid yi nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh yi xasida yi nga xam ne sëñ bee ko fental boppam yoonu kenn néew ci jëlul yi fi jàmbur jëlul alu jàmbur nga xam ne firi wi xalaatu sëñ Tuubaa la loolu mooy li ëpp ci xasida yi nga xam ne mën ngaa wax ne bu xasida yi boo leen doon xaaj mën ngaa wax ne 95% yëpp banaatu fikri cheikh la loolu mooy xasida yi ëpp ci xasida yi xasida yi cant yëpp ci yooyu la bokk xasida yi géej gi yëpp ci yooyu la bokk xasida yi ginnaaw géej gi yëpp ci yooyu la bokk bala ñoo tàmbali nag xasida yooyu nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh nga xam ne sëñ bi moo leen fental boppam yoonu kenn néew ci lu mel ne xasida ak astaxfirullah bihi yooyu ci la bokk muy xasida gu am solo xasida goog sëñ Tuubaa moom la joxoon Lat Joor digal ko mu mokkal ko ba noppi jox ko xamisan hinduhoo ginnaaw bi ko sëñ bi joxee xasida gi 2 semaines rek Lat Joor du ndaat faatu xasida gi bokk na ci li ko ram yooyu yëpp ci xeetu xasida yooyu la bokk xasida yooyu lu mel ne bidaayatul xidma ci la bokk muqaddamatul xidma ci la bokk xalaaman ci la bokk sakawtu ci la bokk matlabul fawsayni matlabul shifaa yi yooyu yëpp xuqa bu kaaw mafaatihul bisri yooyu yëpp ci xasida yi nga xam ne banaatu fikri cheikh yi ci la bokk ak raaya ak nuuru daarini mu ëpp daal ci mbindum sëñ Tuubaa moom xasida yu jës bu mawaahibu muqaddamaat waaye ci xasida yooyu nag nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh yi sëñ bi da koo xaaj ñetti xeet la xeet bi nga xam ne wala xaaj bi nga xam ne moo njëkk géej gi ak xaaj bi nga xam ne ci jamonoy géej gi la ak xaaj bi nga xam ne ci gannaaw géej gi la ñetti xeetu xasida yëpp bokkuñu jublu bokkuñu fuñ jëm léegi nag danañ bokk tur mën nañoo bokk di xasida yi salawaat wala di xasida yi cant waaye cant yi bokkuñu mën nañoo bokk di xasida yi salawaat waaye xeetu salawaat yi bokkuñu mën nañoo bokk di xasida yi cant waaye xeetu cant yi bokkul ci xasida yooyu nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh am na ci yooyu nag sëñ bi da ko folli ci xasida yooyu nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh yi am na ci yooyu sëñ bi da ko folli yooyu mooy yan am na ci yooyu ci njëlbeenuk sëñ bi la nga xam ne boobu la sëñ bi di soog a jukk xam nga Xaadima Jaxate Kala mas naa bind sëñ bi ay way moo tàmbale ci lam attahim baxda shaybin hibratan wa bama araqaha kalimata suhda bama tebuma iskalamat nii bi taynil kalimatayni bila hasdin wa mashin badali annaha banama ba mu yite sëñ Tuubaa bayit yooyu sëñ Tuubaa da ko tontu ci ni xaali waaye mooy yaa hibratan sabbaha xawli bama hubma halak tafayta bi xawli innani meruma waaye xeetu xasida yi daa bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ bi da leen a folli mooy li muy wax nasaxtu lillahi wa li rasuli maa xaat katabtuhu minal fuduli folli naa ngir jëmmi yàlla ak yonent bi la nga xam ne bindoon naa ko ci ay mbërënt sëñ bi yooyu ay mbërënt la ko tuddee
yooyu sëñ bi da ko folli xasida yi nga xam ne ñoo jiitu géej gi te mooy yi tàmbalee asasin ba ci jay sa sin xasida yooyu la ci ëpp sëriñ bi da leen a folli xasida yooyu mooy li ñuy tuddee tabyiidu maa nusixa min alxidami sëñ bi moo tax mu naan bismillahi rahmaani rahim allahuma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wamhu kulla ma katabtuhu qabla aami jaysisin wa habli tajdidahu min baksasin li wajhika alkarim yaa man axrajani aama jaysisin min xayrika min xayri rasulika sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla na nga far lépp loo xam ne bindoon naa ko lu njëkk jaysisin te mooy 1313 li ma bindoon njëkk 1895 na nga ko far na nga ko effacé waaye na nga ma may ma beesal ko ci la tàmbalee baksasin te mooy 1322 ci gàddaay bi moo tax fooy dëkk am na jafe-jafe bu mag a mag am na jafe-jafe bu mag a mag ci wàllu googu tabyiidu maa nusixa min al-xidami logique boobu sëñ bi indi li ëpp ci murid yi déggaguñ ko xam nga Matlabul Fawzayni ci lu jiitu jay si seen la moo tax sëñ bi ci état bu tabyiidu maa nusixa min al-xidam da ko wayaat bi ñuy jàng ni mooy bi sëñ bi wayoon bokkut ak bu njëkk ba léegi nag nit dana dégg ñu ne xas yi dañ koo xaaj ñetti xaaj bu njëkk ba lu njëkk mu dem géej jamonoy géej ginnaaw géej ñu ne Matlabul Fawzayni mu ne yooyu ci xasida yi ñu njëkk géej gi la akay tur wi bu njëkk ba ci moom la waaye bi ñuy jàng moom ginnaaw baksasin la Mafatihul Bisri sëñ baa ngi ko woyoon ci Tuubaa bu njëkk ga waaye bi ñuy jàng moom itam ginnaaw baksasin la Jaalibatul Maraaxib bi ñuy jàng ci géej gi la woon bi ci géej gi la ko sëñ bi njëkk a way waaye bi ñuy jàng sëñ bi ginnaaw géej gi la ko defaraat loolu mooy tabyiidu maa nusixa min al-xidam jasu bii muxaddamaat bii yëpp ñuy jàng dafa dugg ci cadre tabyiidu maa nusixa min al-xidam te mooy la jiitu géej gi sëñ bi da ko folli beesalaat ko yeesalaat ko nag yooyu ñun ñu ngi ko yore am na nag ay exception yoo xam ne ni yi ci ëpp yi sëñ bi follee yi mujj folli moo gën a siiw moo gën a tasaaroo ci loxoy nit ñi waaye am na ci ay exception yoo xam nag yi sëñ bi njëkk a way yooyu ñu ëpp doole loolu nag sëñ Tuubaa moo ko ci def xam nga lu mel ne sindi di sëñ bi way na ko ci njëlbeenuk ak dundam nga xam ne sax moom bokkul sax ci assasine moo jiitu assasine te teewul sëñ bi way na ko wayaat ko waaye day mel ne ba sëñ bi njëkk a way moom lay gën a xam moom lañ gën a siiw moom la ñuy gën a jàng la ko waral nag sëñ Tuubaa moo jox woon ndigal jox ko soxna Aysatul Gaawaan ne ko dee ko jàngal sama am ndigal loolu moo tax mu des fi njëkk na ko way muy juróom fukki bayit booba Mamour Anta Sali daa wàccub liggéey kii soxna jaar daa wàccub liggéey Mamour Anta Sali mi ngi fi moo tax mu ñaan ci soxna jaara képp waaye moo tax bi Mamour Anta Sali wàccub liggéey mu wayaat ko si ndiidi ci yàllaahu bi musalma boobu moom itam yokk ko di ci ñaanal maam jaara ak Mamour Anta Sali kon noonu la demee léegi nag ci xasida yooyu nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh yi ay xaaj la ay xeeti xeet la ci xasida yooyu nga xam ne moom mooy banaatu fikri cheikh yi loolu moom yu bare la yoo xam ne kenn mënu koo takk kenn mënu koo jeexal am na ci xaaj boo xam ne nii sëñ bi di koo tënkee ci ay aaya alquran al muqayyada bil ayaat alquran loolu mooy diwaanul quraan yi bi ngay dégg wala mu tarasa bil ayaat alquraaniya loola xaañ la bu mag yooya am na ci yooyu sëñ bi ay saari alquran la leen tënkee am na xasiida Faatiha am na xasiida innaa a'taynaakal kawsara am na xasiida innaa anzalnaahu am na xasiida alam nasrah am na xasiida xul huwa allaahu ahad am na xasiida falaxi am na xasiida naasi kon gis nga ci biir alquran yooyu am na ci yoo xam ne ay saar la am na ci yoo xam ne ay aaya la xasiida ayatul kursi yi ak xasiida yu bare yoo xam ne mi ngi ci diwaanu mu xaya bi ayatul quran waaye am na ci xasiida yi xeet yoo xam ne nii sëñ bi da koo tënkee ay xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu tënkee ay aaya alquran yooyu
bokk na ci a'uuzu bi kalimaatillahi taamaati min sharri maa xalaqa sëñ bi defar na ci xasida bokk na ci xasida yooyu innamal a'maalu binniyaati ab xaaj la ci xadis muy xadisu Omar ibnu Xataab radiyallahu anhuma te xadis boobu moom la Sahih Buxaari tàmbalee sëñ bi defar na ci ak xasida wa innama li kulli mri'in maa nawaa sëñ bi defar na ci ay xasida ak xasida kon gis nga am na xasida yu sëñ bi tënkee ay xadis am na xadis bi ñuy wax istaatib wal xayla taatib xadis boobu sëñ Tuubaa jël na ko defar ci ak xasida léegi nag lii yëpp nag dafa jëm ci xeetu xasida yi nga xam ne ci alquran la jëm muy yim tënkee ay alquran yim tënkee saaru alquran waaye nag bokkut ak nag yi nga xam ne baatub alquran rek leen tënkee bokkut ak yi nga xam ne njëriñu alquran dong la ci wax donte tënkeewul lu jëm ci quran yooyu yëpp ay xeet la waaye noonu la amee ay xasida yoo xam ne nii xasida tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp rek dong moom la xasida yu bare bare te sëñ Tuubaa nee na li ma bind muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida yooyu ku ci mokkal benn bayit sa yaram araam na sawara mooy xasida yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam ñaari xaaj la ma ban nga koo xaaj sax ñetti xaaj muy xasida yi tagg yi yu bare bare la midaadi ci la bokk muqaddamatul amda ci la bokk raaya ci la bokk ak yeneen yu bare bare fathul fatah yooyu yëpp ci xasiday tagg yi la waaye ci biir xasiday tagg yi mu am ci xasiday tagg yoo xam ne xasiday gàmmu la jas bu mawaahibu muqaddamaat raaya miimiya Hamad Suleymaan yëpp xasiday tagg la waaye xasiday tagg ngir gàmm ci xasiday tagg yi mu am ci xasida yoo xam ne ni tagg boo ko tax a jóg waaye day jël aaya bu sun borom tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël aaya boobu defar ci ay xasiday tagg lu mel ne wa innaka la ala xuluqin adim sëñ Tuubaa ne lil muntaqa in xaada sanaun jayid fii suratil xalami nexma sanat wala nixma sayid yonent bi suñ borom tagg na ko tagg bu rafet ci suratul xalam mooy wa innaka la ala xuluqin adim wa innaka la ala xuluqin adim gisagun naa ñeent fukki xasida ak ñaar wala ñett yoo xam ne yëpp sëñ bi ci aaya boobu la ko defaree ba ca gën a gudd gën caa siiw gën caa neex mooy xasida muqaddamatul amda fi masaa'il taa salla wa sallama alal fata nga xam ne benn bayt bu ci ne moog jaamu yàlla ak juróom-ñetti fukki at yi nangu ñoo tolloo nga xam ne boo jàngee xasida moom jeex am nga 15361 yu suñ borom nangu am na ci bayit woo xam ne yu basal kol baax yi bi xatti karamatan wa in kuntu han adlil manini saa nahi bayit woowu képp ko am néew nga bëggal ko ajjana fañ ko robee soo ko jàngee bayit woowu ñu xettile ko sëriñ xam sa lu joxate wax ne képp koo am mu faatu nga bëggal ko ajjana jàngal ko xasida gi ba agsee ci bayit woowu yu basal kol baax yi bi xatti karamatan bu la neexee bul àggalee suñu borom jéggal na ko te am naa riwaaye bu wér boo xam ne dafa àgg ba ci sëñ Amsatu mu jëlee ko ci sëñ Tuubaa kon yooyu yëpp xasiday tagg la kon am na ci xasiday tagg yoo xam ni sëñ bi day jël aay alxuraan tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci xasiday tagg yi yoo xam ne xasiday gàmm la loolu benn partie la ci xasiday gàmm bu ñu agsee ci xasiday yi nga xam ne xasiday gàmm la danañ leeral foofu tamit nam sëddale ko doon ay pàcc kon mi ngi noonu xasiday tagg yi nag sëñ Tuubaa da ci tagg yonent bi yii ci jikkoom yii ci mal ay mayam yii ci ay ngëneelam noonu la ko toppee muy ay tagg yu neex di ay tagg yu rafet di ay tagg yu yéeme ay tagg yoo xam ne nii macha allah waaye noonu la amee ci xasida yi xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp rek dong xasida yi noonu la ca amee nga xam ne tagg julli rek moo ko tax a jóg ci xasida yooyu lu mel ne xidma ci la bokk fathul xafaara ci la bokk xidma boobu nga xam ne sëriñ Saaliw radiyallahu taala anhu nee na toog ci jataay jàpp ba set toog ci jataay
jàng xidma ba mu jeex te waxoo kenn mi ngi mel ne fekk baraada buy kafteer bu tàng bay wañaxe nga ne ko fëcc naan noonu la toll ci xatar waaye daal di ne ku toog jàpp ba set jublu penku jàng xidma te waxoo kenn fa nga toog ku la fa fekk bu la joxee loxo su waatee na rasulullah la jox loxo du ko kafaara kon am na xatar waaye am na njëriñ xasida yi kon yu bare bare ci xasida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk mbokk yi ndax xam ngeen ne yoonu géej gi li muy màgg li mu am njëriñ ci dundu Sëñ Tuubaa li mu nekk état bu am solo ci dundu Sëñ Tuubaa ndax xam ngeen ne xasida ak salaatu moo waral yoonu géej gi te mooy muqaddamatul xidma loolu sama sëriñ sëñ Basiru wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim kon mi ngi noonu xasida yooyu yu bari la muqaddamatul xidma te sëñ bi woyaat ko muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra kansul muhtadin muqaddamatul suxra an nasriya muqaddamatul suxra an nasbiya nuurul jaalini jaalibatul maraqib taysir nga xam ne ñetti xeet la taysirul muhassaril maamul fi tawassul billahi wal qur'ani wa rasul ak taysirul muhassar gi ñu miin ak yeneen xadaayixul fadaayil yooyu yëpp ci xasida yi la bokk fathul mukarram al baaxil badi fi salaati ala al mukarram badi fathul badi fi salaati ala nabi badi addiyaafu samadiya wa saadatu sarmadiya fi l xidmati al muhammadiya bis salaati alayhi bil arbahin nawawiya yëpp ci xeeti xasida yi salawaat la matlabu taqawuli fi salaati ala xayri rusuli ca la bokk kon yëpp ci xeeti xasida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bokk am na ci xeetu xasida yoo xam ne ni tudd yàlla képp moo ko tax a jóg xasida yooyu boo demee ci diwaanul fulkul masuun nga xam ne ci la ko suñ borom joxee canuk xurul ay nii moom itam xasida yooyu ci tudd yàlla la ko sëñ bi defee képp rekk dong moom xasida yooyu waaye am na ay xasida yooyu la ko tax a jóg mooy jihaad ci sunu borom jihaad ci yoonu yàlla rek moo ko tax a jóg nga xam ne ay xasida yi jihaad la jihaad yu am solo jihaad yu yéeme loolu am na ci xeetu xasida yi lu mel ne xasida laysal birru ci yooyu la bokk sànq bi may wax xasida yi tagg yi waxoon naa ne am na ci xeetu xasida yooyu xasida yi gàmm la loolu su may ñëw ci xasida yi nga xam ne gàmm rek moo ko tax a jóg dana am lu ma ci leeralaat ndax nam taqalikoo ak nam séddalikoo ak nam fasantikoo waaye am na xasida yooyu salaatu ala nabi rek am na xasida yooyu la ko tax a jóg mooy xasida yi jihaad lu mel ne xasida laysal birru ci xasida yi jihaad yooyu la bokk ak yeneen yu bare bare nga xam ne sëñ Tuubaa nee na am nay jamono su ma téyewutoon sama xalima di ci jihaad kon noonu yëpp dañuy faatu waaye yërëm noonu yi moo tax sëñ bi bàyyi loolu kon nee na su ma téyewutoon sama xalima mboolem noonu yëpp dañuy faatu ca pes moo leen di faat xam nga jihaad nag ñeenti xeetu jihaad mu am ñetti xeet yëpp sëñ Tuubaa paraati na ko jihaadul daxawi jihaadul nafs jihaadul binaa'i ak jihaadul xitaal ñeenti xeetu jihaad yi moo am amul lu ko ak jihaadul nafs yi ñeent yëpp sëñ bi da leen a pratiqué ñeent yëpp sëñ bi da leen a jëfe kon am na ci xasida yi xasida yoo xam ni jihaad képp rekk dong moo leen tax a jóg leneen raxu ca yooyu it yu bare bare la ci biir xasida yi la
kon yooyu ci xeetu xasida yi la bokk. jihaadu nafs moom kenn ku ne xam na ni ko sëñ bi defee jërul guddal. bu dee dina jihaadu daawi yi kenn ku ne xam na sëñ bi ca la jeexal ak dundam. jihaatul banaa yi mooy itam kenn ku ne xam na ne sëñ bi def gi mu ci def lam ci def moo waral tey nii ndaw ñi ñëpp jógee jëm ci xasida yi jëm ci yàlla. wax naa ko aljihaadul banaa yi mu am aljihaadul daxwi aljihaadul nafsi aljihaadul xitaal yi. aljihaadul xitaal rek la sëñ bi deful waaye ñetti xeeti jihaad yépp sëñ bi def na ko. am na ci xasida yi xasida yoo xam ne la ko tax a jug mooy wéetal yàlla képp. mooy li sëñ bi wax naan maa nga defar naa ay xasida yoo xam ne nii xasida yi wéetal yàlla la. loolu nag xasida yu bare bare la wala sax mën ngaa wax ne xasida yépp am na xeetu tawxiid bu ci sëñ bi def. tawxiid ju yéeme tawxiid ju neex tawxiid ju foor. xasiday tawxiid yooyu yu bare bare la moo tax sëñ bi di wax naan sintu bi sirri xul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jaat man de xanaa ay xasiida yoo xam ne wéetal yàlla la képp rek dong la ba ma nekkee ci ñey dingat amuk yàlla gi. xasiida yooyu ci loo ko màndaxee ci loo ko defaree mu ne ci secret qul huwa allahu ahad moo tax mu naan tara xasaidi tawxidan li malikina sawahid alxaqi man xaatan li man baaxu xaajat xulubu jumlatal amlaaki xattiya fi tawxidi sil iflaaki tara xasaida tawxidi munaqamatan fi fulkinal waasihi lmasuni. xasiiday tawxiid yi nag ñaari xeet la ci sëñ bi defar. xasiiday tawxiid yi ñaari xeet la wala mën ngaa wax ne ñetti xeet la. mooy xaaj bu ci njëkk mooy sëñ Tuubaa defar di ko jàngale ci sawru sixaar di ko jàngale ci sawru subaan di ko jàngale ca mawaahibul xuduus. xaaj boobu ñaari xaaj la am na li ñuy wax tawxiid boo xam ne nii sàmb soo wax bari maas gépp ñoo ko bokk. am na ci tawxiid boo xam ne nii xawaasu naas ñoo ko moom muy tawxiid boobu moom la sëñ Tuubaa jàngale ci masaalikul jinaan. bu dee bi nga xam ne maas gépp ñoo ko moom la sëñ Tuubaa jàngale ci mawaahibul xuduus. ñaari xeeti tawxiid yëpp am na ci mbindum sëñ Tuubaa. ñaareel ba mooy tawxiid yi nga xam ne sëñ Tuubaa def na ko ci xasiidam yi nga xam ne mooy xasiiday géej gi. ñetteel ba mooy tawxiid yi nga xam ne sëñ Tuubaa def na ko ci xasiiday ginnaaw géej gi. ñaari xeeti tawxiid yooyu bokkuñu. xasiiday tawxiid ginnaaw géej gi sëñ Tuubaa jàngale woon ci téere xam-xam yooyu moom la indiwaat di ko jàngalewaat ci ay xasiid yoo xam ne ginnaaw géej gi la. yooyu bañ a guddal waaye mën naa ci lim lu bare bare. bu dee xasiida yi nga xam ne nag sëñ Tuubaa da ko def ci ginnaaw géej gi tax ci biir géej gi tax mu naan sintu lahu xasaida tawxiidi hinda sawil kafuuri wal juhud man de xëy ñeel ko moom suñ borom ay xasiida yu wetal yàlla jamono yi ma nekk ci ñuy wedd yàlla ak ñuy dingat. xasiida yooyu ñetti xeet la bu ci njëkk mooy xaqiqatu tawxiid ñaareel ba mooy arfau tawxiid ñetteel ba mooy afdalu tawxiid. ñetti xeetu xasiida yi la sëñ Tuubaa def ci géej gi. bu dee xaqiqatu tawxiid sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam lillahi xuttu xabla hindal musrikina xaqiqatu tawxiid fii saasakin womat naa jëmale ci yàlla képp rek donc ba ma nekk ci ñuy bokkal yàlla womat naa fa ay xasiida yoo xam ne xaqiqatu tawxiid la. xaqiqatu tawxiid nag sëñ Tuubaa da caa tamponné tawxiid mboolem ñu baax ñëpp tawxiid mboolem rijaalullahi al xurru moo tax mu ne xat awsaltu tawxiida jami xibaaril xurri wa innahu sami moo tax mu ne lillahi xat wajaxtu tawxiida rusuli alayhim aska salaamay may yox jilu ki agsi ci tawxiid bii nag sa fay mooy jasaa xidmati bi tawxiidi saaxali xayri ku la si juhud. sëñ Tuubaa nee na boo gisee képp kuy déngaat suñu borom dàqal ma ko mu jëm ci keneen ku man loolu mooy fayuk liggéey gi ma liggéeyal suñu borom ci wéetal ko. tursi ani shirki wal fasaadi tawxiid rabbi taaril xasud nee na li tax bokkaaliwu ma yàlla li tax yàquma mooy wéetal suñu borom bi nga xam ne moo ma dàqal mbooleem ñi iñaane. loolu ci ngay déggee nafayta xani nasaara yaa ahad fan hazamu bi qul huwa ahad tawxiid jooju sëñ Tuubaa defar
te jële ko ci sirru qul huwa allahu ahad tawhid jooju sëñ Tuubaa nee na yow yàlla dàqal nga ma nasaraan yi ma dàq ma vaincre leen ma gañe leen loolu maa ngi ko defee ci secret qul huwa allahu ahad nee na uffin li xawmin salatullah ahad xaataltuhum bi qul huwa ahad tuskare ñeel na ñu naan yàlla ñett la yàlla mi kenn ñu naan ñett la tuskare ñeel na leen ñooñu de jihaad naag ñoom xeex ak naag ñoom ci qul huwa allahu ahad allahu akbar bii mooy xaqiqatu tawhid ba ca topp mooy arfaxu tawhid nag moom ay jànqi wéetal yàlla la ay jànqi wéetal yàlla la nga xam ne tawhid ju bees tàq la duñ daje ci paquet kenn mosu koo laal diggante suñu borom ak sëñ Tuubaa képp rek dong yoonu kenn newu ca kenn xamu ko ku dul suñu borom moo tax mu ne zafaftu lillahi abkaaran muxalladatan wala yaraaha siwaa xayri wara abada ciital naa ay jànqi wéetal yàlla muy yu sax te jànqi wéetal yàlla yooyu kenn du ko gis ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne lillahi xuttu arfaxa tawhidi rafia xidmati ila alwahidi wamat naa jëme ci yàlla képp rek dong arfaxu tawhidi te mooy tawhid ji gën a kawe tawhid ji gën a yëkkati ko ànd ak jëmale sama liggéey ci yonte bi nga xam ne mooy alwahid lillahi xuttu arfaxa tawhidi hinda sawi tasdisi wal juhudi wamat naa jëme ci yàlla képp rek dong tawhid ji gën a kawe jan waxtu ma ne ba ma nekkee ci naan yàlla jett la ba ma nekkee ci ñi naan ñiy dingat ci laa yëkkati tawhid jooju sintu lahu abkaara tawhid yi nafat li xayril hidaa wa kulli safat abkaara tawhid yi hindal musbidi na fay ne kulla musikin lam yahmudi kon ndeke am na tawhid yoo xam ne dañ koo dajji ca paquet bu bees tax kenn mosu koo gis sëñ Tuubaa moo ko def diggam ak boromam loolu mooy arfahu tawhid ci arfahu tawhid nag teewlu yàlla gi ak màggal gi ak fuglu gi ak musaxara gi dafa jur ci moom xaal jur ci moom maqaama jur ci moom bànneex ba loolu moo tax mu sos abkaaru tawhid moo tax kon xasiiday tawhid yépp sëñ bi ngi ko defaree ci sirru qul huwa allahu ahad xasiiday tawhid yu géej xallamtani bi qul huwa allahu ahad yaa mukriman laysa lahu kufan ahad loolu mooy xasiida yi nga xam ne mooy xasiida kii bi ba ca des nag mooy afdalu tawhid kooku moom beneen mbir la moo tax sëriñ bi mu jugee ci géej gi sirru qul huwa allahu ahad bii mu nekkoon doon jonjanteeg moom doon ci defar ay xasiida yuy tawhid loola dafa def jeexital ci sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee sax dafa changé doona yi mu fi fekkoon lu njëkk sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñi mu am Muhammad la leen tuddee ak Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil ak Cheikh Mahamadul Bachir la ko njëkk ak Cheikh Mahamadul Amin radiyallahu taala anhu waaye ba mu jógee ci géej gi rek mu indi abadala yi te ñett ñooñu seen tur mi nga jógee ci xul huwa allahu ahad xul huwa allahu googu sëñ Abdullahi borom dër bi ahad gi sëñ Abdul Ahad as-samad gi sëñ Abdou Samad nga xam ne loolu moo def jeexital ci moom moo tax mu changé données yi sëñ Tuubaa sax bi mu jógee ci géej gi nam doon gàmmoo sax da koo changé xam nga luhu aliya li wajhillaahi daynu sana mustahsanin kulla aamin yama yuxtaaru loolu mooy étape Tuubaa gu njëkk ga nga xam ne sëñ Tuubaa daa warlu bisu gàmm gu ne mu defar ak xasida gàmmoo ko mu indi raaya mu indi jasbu mu indi muwaahib bu njëkk ba mu indi muqaddimaat bu njëkk ba yooyu yëpp Hamad Suleymaan Futuhul Mukarram yooyu yëpp sëñ bi day defar ngir gàmmoo ko xasida yooyu nga xam ne ngir gàmmu nag ay xaaj la yi ma wax ni benn la ci waaye am na ci yooyu xam ne nii Sëriñ Tuubaa day jël xarafu abjada defar ci ay xasida muy fatu fataa ngir gàmmoo ko am na yoo xam ne day jël abata sax beneen formule abjada bi yooyu la jël yooyu yëpp xasida yi gàmmu la te Sëriñ Tuubaa moo ko waxal waxam ne warul naa yàlla ay xasiida yoo xam ne dama koy gàmmoo ay xasiida yoo xam ne dama koy gàmmoo bisu gàmm gu ne ma defar ko nag ci xaraf yi abajada hawasa xatta ya kala mën a sanfada xarasata kon yooyu yëpp xeet la ci xeetu xasiida yi tàgg yi nga xam ne sëñ bi avant muy dem ci géej gi xasiida yooyu la doon gàmmoo waaye ba mu jugee ci géej gi nag la indi xasiida yoo xam ne nii
mooy xasida yi mu tënkee yawmul mawlidi ak saxarul mawlidi ak laylatul mawlidi mooy diwaanu faydul baaqil xaaliq fii mawlidi xayril xalaayiq te ga ci jëkk mooy yaqiini ilal jannaati maa laysa yaxmadu rasulun karimun baytana saara ahmadu xasida googu nga xam ne bi ko sëñ Tuubaa defar ci kanamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la fii ci Daaru Manaan gii ci Tuubaa gii kon mi ngi noonu kon xasida yooyu yëpp ci xasida yi gàmm la waaye xasida yooyu nga xam ne mooy xasida yi gàmm te sëñ bi tënkee ko ci xarafi abajada xawasa xattaya am na gu ci sëñ bi juróomeel googu mooy fathul fata fii matil fata sëñ Tuubaa ma wax ci xasida gi maa ngi sant yàlla yàlla mi def seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci mi dee fi def ngirum yonent bi muy ngir mi gën ci yonent bi maa ngi julli di sëlmal ci moom ak ñu ak saabaam ginnaaw ga kii liggéeyal yàlla di liggéeyal yonent bi mi ngi sàkku ci moom ci yàlla ngërëmam ak nangoom kooku mooy Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah mu ne yàlla daf maa xéewaleel ma bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma yàlla xéewalee ma bëgg yàlla bëgg yonent bi ba àgg ci ma warlul sama bopp ba àgg ci ma farataal sama bopp at mu ne ma defal ak xasida ci bisu gàmm xasida goo xam ne dama koy toftale ci arafu abajada xawasa xatt yeekalama na mu ne nag ba ci ren jii may def xasida fatul fata fii mathil maftaa mu rot sama xol sama xel ne naa ko def naa ko juróomeel ngir xër ci bànneexu ci tudd ki nga xam ne moo tax ñu wàcc ci moom la ñu wàcc suratul maida muy juróomeelu saar kon xasida yooyu yëpp xasida yi gàmm la sëñ bi defaree ko ci abajada xawasa xattaya fatul fata fi xidmatil miftaa ci xasida yi gàmm yooyu la waaye fatul fata fi matil miftaa moom itam ci yooyu la futuhul mukaram ci xasida yi sëñ bi tënkee abatasa jaxaqa yooyu ci la bokk kon gis nga xeetu xasida yi gàmm yi ñu ngi noonu yu bokkut ak nag diwaanu faydul baaxil xaaliq fi mawlidi xayri xalaayiq nga xam ne bi sëñ bi jugee ci géej gi la tàmbalee jël xasida yooyu nga xam ne moom lañ tënkee bisu gàmm wala weeru gàmm wala yu ci aju kon gis nga xeet yi ñu ngi noonu kon xasida yi ñu ngi noonu am na xasida yooyu ñoo jëkk géej gi am na xasida yooyu jamonoy géej gi la am na xasida yooyu ginnaaw géej gi la ñetti xeetu xasida yi bu ci ne am na la ci Sëñ Tuubaa wax loo xam ne nii waxu ca morom ja xeetu xasida yooyu bu ci ne Sëñ Tuubaa am na ci ay may am ci ay jagle yoo xam ni amu ko ci yeneen waxu ko ci yeneen bu dee ci xasida yi géej gi xasida yi géej gi moom la ci Sëñ Tuubaa wax dafa yéeme wala lam ci amee dafa yéeme bokk na ci xasida yi géej gi Sëñ Tuubaa nee na mbóot la secret la moo tax kenn du ko siiwal bokk na ci nee na xasida yi géej gi dafa tamponné maqaamam mboolem gaa yu baax yépp loolu Sëñ Tuubaa wax na ko wa mimma manna allahu bihi wa mimma manna allahu taala bihi ala hada naasim anna xasaiduhu albahriya tadammanat maqaamaatu ibadallahi saalihina moo tax nga gis ca jaariwut mu naan du man nisaama ila sax yi sihaaba xadan way wii di jaariwut mu naan na nga ko tàmpane ëllëg ci jëfi sahaaba ya wala taraddunhu yaa musuwal xilali wax na ne xasidaam yi nga xam ne mooy xasida géej gi mi ngi bokk ci kimtaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na xasida yi ma way ginnaaw may tàmbali may dem ci géej gi xasida yooyu boo koy jàng loo ci bëgg na nga ko ci fas ci xasida géej gi la ko suñ borom joxee canul wurut ay nii ci xasida yi loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ahdaytu lil muxtaari fil buhuuri ahdaytu lil muxtaari fil buhuuri maa xaadale bihi muruhuuri nee na jox naa addiyee yonente bi ci géej gi ay xasida yoo xam ni ci la ma yàlla joxee canul wurut ay nii Sëñ Tuubaa nee na lii jaade fiha bil jihaadi ni wali maa faa xamu yaa di jamaa ci xasida géej gi ci la ma yàlla joxee yoolu ñaari jihaad yi ba noppi nag jox ma lu kawe sama xëyam téef xasida géej gi moo dàqal Sëñ Tuubaa moo ko faral mbooloom ñi doon wax yàlla ñett la Sëñ Tuubaa nee na xustul ulum wa maqaamaat rijaal asmaana xidmati ila asmaana rijaal jamono yi may liggéeyal yonent bi nekk ci wër bi ci laa làqe mboolem xeetu xam-xam yépp ci laa làqe mboolem maqaamay góor yàlla yépp Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi ma bind ci biir géej gi ci la ma yàlla
rikkilee làmmiñu leeruk làmmiñu arab ak téereb alxuraan bi inna kitaabatiya lada ahlal kitaab lii zulibat nuuru lisaan wal kitaab kitaabati xam lada ahlal kitaab lii nasahat nuuru lisaan wal kitaab kon yëpp ci xasida géej gi la ko sëñ Tuubaa amee sëñ Tuubaa nee na ku ma siyaar si sa aajo faju loola maa ngi ko amee ci xasida géej gi kitaabati xam la dal jasaa'iri yaqdi biha sukura aaja shaa'iri sëñ Tuubaa nee na xasida géej gi ci la ma yàlla joxee yoolu mbooleem jaamukatu yàlla yi awsaltu lil muxtaari inda al musbidi li maa lii xaada ujur al ubadi kon mi ngi noonu sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi ma def ci géej gi doy na wëlif ay fett ak i jaasi yooyu yëpp sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci xasida yi géej gi nee na ci xasida yi géej gi te mooy fulku mosoon ci la ma yàlla ubbilee buntu ajjana yi in fataat bi fulkuyel masoon lii janaan rabbiya min hiini ci waxtu ma bind lii di ko wax ci la ma yàlla ubbilee buntu ajjana yi ci xasida yi nga xam ne mooy xasida yi fulkul mosoon kon yëpp sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci xasida yi géej gi yooyu yëpp ay ngëneel la ci xasida yi géej gi waaye noonu la waxee ci xasida yi ginnaaw géej gi sëñ Tuubaa nee na xasida yi ginnaaw géej gi lu dul alxuraan ak xasida yii kawe ne leen te it ku bëgg barke bu màgg na farlu ci xasida yooyu nga xam ne moom laa bind ginnaaw géej gi kon yooyu yëpp mi ngi noonu xasida yi kon mi ngi noonu ay xeeti xeet la ay xaaji xaaj la xasida yu bare bare la sëñ Tuubaa ci biir xasida yooyu ci biir mbindam mii da ca am ay yu bari yu ko ci suñu borom defal sëñ Tuubaa nee na maddal liyasiral masoon man jaala xattiya misla yawma badrin fan jaal loolu yëpp sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci mbindam nee na suñu borom jox na ma as sirul masoon nag boo ko xasee yor li weesu ak li teew ak li ñëw ñoo yem ci yow sëñ Tuubaa nee na yàlla jox na ma ko yàlla mi nga xam ne moo def sama mbind mu mel ne bisu Badar te loolu fan jaxal loolu am na allahu akbar waaye nag loolu nag du njombe ndax képp koo xam ne nii yaa ne xustul uluma wa maqaamaat rijaal bil xatti haisan bihi fawqal maraam mbooleem xeetu xam-xam yi mbooleem maqaamay góor yàlla yu tedd yépp maa ngi ko amee ci su mbind ci la amee lu kawe fawqal maraam moo sëñ Tuubaa nee na karaamati xattu yeddi sama karaama sama miracle mooy sama mbindum loxo moo tax baaxaa bi xatteel xibaat wa rijaal muxnin bii ani tawaa kullu ma jàll sëñ Tuubaa nee na baaxaa bi xatteel xibaat mboolem góor yàlla yëpp mboolem malaaka yëpp sun borom ak góor yàlla yëpp sun borom da leen di puukareewoo ci sama mbind mi sama xasida yi hadama xattiya bina almalhuun wa minhu jaa mahrun li hurul hiin sëñ Tuubaa nee na mboolem li iblis tabaxoon ci ak yàq ci sama mbind la ko yàlla mabbee ci sama mbind la ma yàlla joxe canu urul ay nii ana la nii fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini yàlla jox na ma ci sama mbind loo xam ne jox ko kenn te du ko joxate keneen loolu nag faw mu am ndax képp ko sëñ Tuubaa nee na su may bind yàlla moo may sa li may bind laqana nii fil xatti muxtil wahi teyit nag nee na su may bind jibril mooy ñëw di ànd ak man ci mbind mi sayyaxani fil xatti sul xaysomi wa nawaral jinaasa kallu somi sëñ Tuubaa nee na yàlla moo may sa jibril ñëw di ànd ak man may bind ba noppi nag may bind di recopier ci lawhul mahfuus aktubu naaqilan min allawhi wa min xalami wa fi xurufi la amin allahu akbar moo tax sëñ Tuubaa nee na dama neel xattu ilaa judul kiram wa xaadarillahu bihim ahla maram sëñ Tuubaa nee na bind moo ma tàmpane ma bokk ci armée sun borom bi sun borom nag ci armée boobee la ma jox ahla maram gën kaa kawe sàkkuteef jasaba lil xattu maqaamaat rijaal sëñ Tuubaa nee na sama xasida yii ñoo ma xëccal maqaamam góor yàlla yi wala tawaa say rijaal wala rijaal moo ma taxañal yoonu góor yàlla yi moo ma taxañal doxab góor yàlla yi sëñ Tuubaa nee na sama xasida yii ñoo ma tàmpane ñoo ma boole ci saaba yi dama neel aqlaamu li saaba wala ye xaada mux ji da saaba sëñ Tuubaa nee na wal xattu sakartuhu bi xale mi mottiba maa ngi sant yàlla nag ci sama xalima ngir sàkku tiyaaba mun salibaatin lii wa fus waaw wal xattu lii xayran kasaba sama xas yi daal fàgg lu ma yiw bare bare allahu akbar sëñ Tuubaa nee na yemul ci loolu waaye baaha bi xattiya fii xaali sihaab radiya anhum anaar la bi sëñ Tuubaa nee na saxaaba yi li ñuy tedd yàlla day teg sama mbind mii sama xasida yi di puukarewu ci ñoom jëfi saxaaba yi kon
mi ngi noonu kon xaside yi mi ngi noonu xaside yi li ko tax a jóg mooy sant yàlla képp yii li ko tax a jóg tagg yàlla képp lii li ko tax a jóg tudd yàlla dikkar ko lii li ko tax a jóg ñaan yàlla yii li ko tax a jóg toroxlul yàlla lii li ko tax a jóg jihaad yii li ko tax a jóg ñaan lii li ko tax a jóg tawasul yii li ko tax a jóg tagg yorante bi yii li ko tax a jóg julli ci yorante bi yii li ko tax a jóg jaayanteeg yorante bi yii li ko tax a jóg tagg yàlla tagg yorante bi yii li ko tax a jóg at tahaddusu bi ni'mati te mooy sant xéwal yépp am na ci xasida yi am na ci xasida yoo xam ne sëriñ bi da ciy boole ñaan ak tawasul am na ci xasida yoo xam ne nii sëriñ bi da ciy boole cant am na ci xasida yoo xam ne nii sëriñ bi da ciy sant xéwal am na ci xasida yoo xam ni sëñ bi da ci jihaad kon yépp ay xeet la ci xeetu xasida yi kon mën nañoo daanelee waxtaan wi nag ci li nga xam ne mooy kii jàng xasida kii jàng xasida li ko war li ko njëkk a war mooy mu xam ne mi ngi jàng loo xam ni kawe na lu dul alxuraan ak hadis kon lu màggee noonu ko yor war ngaa teewlu war ngaa setug zahir war ngaa setug baatin war ngaa xam li nga yore war ngaa fonk li nga yore ginnaaw bu loolu jàllee nga laab ci say yaram laab ci sa yëre waaye laab ci barab ba nga nekk waaye laab ci sa xol jànkatu xasida warta ëmbal kenn safaan ba jànkatu xasida warta ëmbal kenn lu baaxul jànkatu xasida xol ba daa war a weex tàll mu yéene ñëpp jàng bu nit ki àggagul foofu na xam ne dëgg-dëgg li xasida yi war a def ci moom defagu ko képp kuy jàng xasida dëgg-dëgg ba def taxallux ci xasida yi dootoo rëy moo tax kuy jàng xasida waroo rëy kuy jàng xasida waroo gaaw a mer kuy jàng xasida waroo parparloo kuy jàng xasida waroo parti bul parparloo ci doomi sëñ Tuubaa yi bul parparloo ci seexi sëñ Tuubaa yi bul parparloo ci xasida yi sëñ Tuubaa yi xasida yi ba nga ci jàpp muy sa xasida jàpp ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa waaye nga xam ne am na sa beneen morom mu jàpp xasida goo xam ne sëñ Tuubaa moo ko bind kon ki bind xasida yi kenn la kon li tax ki tax ngay fonk xasida yëpp mooy kenn waaye nag amul goo ci jàpp yow muy saw sàll waaye bul jàng xasida sàngam jàpp ne ku jàngul xasida sàngam maa la gën ñaar mën nañoo bokk di jàng genn xasida te rawante ci ne asamaan ak suuf moo tax pastéef ba ak yitte ja ak pas-pas ba moo ci am solo kenn ku ne kem ni sa pas-pas toll comme ni sa pastéef toll noonu ngay jariñoo ci xasida gi ñaari nit mën nañoo bokk di julli ki am tiyaaba ki am bàkkaar ca pas la ci pastéef ba la ñaar mën nañoo bokk di jàng genn xasida rawante ci ne asamaan ak suuf ñaar mën nañoo bokk di jàng genn xasida kii ne bëreet àgg tey kii am fukki at soog a àgg loolu ma nga àgg ci ma nga aju ci pastéef ba ak pas-pas ba kuy jàng alquran da ngaa war a kuy jàng xasida da ngaa war a laab sa yaram sa yére laab sa yaram laab sa barab bi nga nekk laabu zahir ak laabu baatin laa wax nag di xalaat ci yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xalaat ci maxnaa xasida yi bu fekkee xam nga li muy firi di def tadabbur soo ko xamul nag nga teewlu jëmmi sëñ Tuubaa mi bind xasida yi teewlu jëmmi yàlla mi sëñ Tuubaa bind xasida yi ngir jëmam teewlu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi sëñ Tuubaa di tagg di julli ci xasida yi nga di ko jàng ngir jëmmi suñ borom képp rek dong wax naa ko te danaa koy faral di wax li ëpp ci murid dañ naan booy jàng xasida bul fas sëñ Tuubaa fas na li ca war a mat a fas yëpp waaw dëgg la de sëñ Tuubaa fas na li war a mat li ñu war a fas yëpp sëñ Tuubaa fas na ko waaye sëñ Tuubaa moo joxe ndigal ne fan wi maa chixta inda qiraati xasidatin min xasaidi tajidhu insha allah in kaana mimma qultu baxda xuruji min jolof sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa nee na fasal yéeneel lépp loo bëgg waxtu wa ngay jàng ak xasida sama xasida yi bu fekkee xasida yooyu mooy xasida yi ma wax ginnaaw ba ma jugee jolof mooy bi mu jugee Mbàkke ba dem ci géej gi wala mooy dama ko def ci at moomu avant may dem ci géej gi lu mel ne bidaayatul xidma ci yooyu la bokk lu mel ne xamitu man yeex simu mi dara ci yooyu la bokk yooyu boo ciy jàng fas ci li nga bëgg da nga ko am insha allah bu dee ñuy jàng kuréel la ca gën mooy ñu taxaw barab ba nga toog di jàng xasida boo ko mënee parfum
man faa def cuuraay moo gën, ndax barab bi ñuy jàngee xasiida malaaka yi dañ fay teew di déglu. la ca gën mooy jublu penku, la ca gën mooy teewlu jëmmi sëñ Tuubaa bi mel ne yaa ngi jàkkaar ak moom. soo àggul di gis sëñ Tuubaa nga xam ne sëñ Tuubaa moom mi ngi lay gis. ñaar yooyu kon da ngay am maqaamu muraqaba wala nga am maqaamu musaahada. la ca gën mooy nga toog ferenkulaayu wala nga toog togaayu kuy julli kuy taaya, yooyu moo ci gën. kon xasida mi ngi noonu, li war ki koy jàng mi ko noonu, te mooy di ko jàng ngir jëmmi suñu borom képp rekk dong. sëñ Tuubaa nee na soo bëggee jàng xasida déggal, soo bëggee jàng alxuraan da nga ci yéene génn ci lépp lu la yàlla tànnul te dugg ci lépp lu la yàlla tànnal. soo dee jàng ak xasida sama xasida yi yéene ci li nga bëgg da nga ko am insha allah. bu fekkee xasida yooyu def naa ko ginnaaw ba ma jugee Jolof, booy wird na nga ci yéene yàlla jëriñ la àddina alaaxira, jëriñ loo xam ne du ànd ak lor, ànd ak jege yàlla, jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jege goo xam ne dalay jëriñ te du la lor. boo def sunna naafile yi nag na nga ci yéene dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ku bëgg a jëriñ ci xasida yi faw nga am ci pas-pas, faw nga am ci dogu, faw nga di ko jàng ngir jëm yàlla, faw ngay sellal jàng mi, faw tamit nga jël ci xasida wut ci sab wird sab dog boo xam ne nii da nga koo saxal, lu tabje da nga ko def. xanaa allahuma nga am gànt lu mat sëkk nga yoo xam ne yow moom doonatoo ci dara, su boobaa bu fekkee da nga ko soxaloon ngir jëmmi yàlla, boo amee tabje ba jàngoo ko suñu borom ci baaxam dalay jox yoolub mel ne jàng sa bokk. kon mbokk yi xasida yaa ngi noonu, moo nu dese ci sëñ Tuubaa, mooy sëñ Tuubaa, mooy tànku sëñ Tuubaa, xam sëñ Tuubaa ci la nekk. sànq bi may wax damaa fàtte ci xasida yi am na xeetu xasida yoo xam ni la leen tax a jóg mooy nettali yoonu géej gi, lu mel ne ay sami nii nettali yoonu géej gi moo ko tax a jóg. am na xasida bu sëñ Tuubaa tënki a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, moom itam da ko tax a jóg mooy nettali yoonu géej gi. yooyu tamit am na ci xasida yu bari bari yoo xam ne nettali yoonu géej gi moo leen tax a jóg. ay sa moom daa bokk ci xasida yi yéeme, xasida yi nga xam ne mën ngaa tàmbalee ca njëlbeen ca mujj ga jëm si ci bopp bi di ko jàng te maxnaa bi du yàqu. ni nga xamee ne boo tàmbaleen ci bopp bi jëm ca mujj ga maxnaa bi du yàqu, ndax li ko waral mooy bayit wu ne sëñ Tuubaa da ca tënk benn événement, moo tax boo tàmbaleen suuf di ñëw it du am benn jafe-jafe, maxnaa bi du yàqu. kon daal mbokk yi ñoo ngi bëgg guddal te daa mel ne li ñu mayoon ci waxtu jeex na. kon xasida yi ñu ngi noonu, su ma waxe woon sànq nag mooy bu nu parti ci doomi sëñ Tuubaa yi, bu nu parti ci seexi sëñ Tuubaa yi, bu nu parparloo ci xasida sëñ Tuubaa yi. bu fekkee sëñ Tuubaa moo nu ñor, ku ñuy fonk sëñ Tuubaa moo tax di la fonk, kon dañuy maase fonk mboolem njabootam gépp, ndax koo ci fonk jëmmi sëñ Tuubaa moo tax nga fonk ko, te moo nekk sëñ Tuubaa moo nekk ca kooko. seexi sëñ Tuubaa yi booy fonkal ñëpp, ndax sëñ Tuubaa tax nga di leen fonk, bu doon sëñ Tuubaa doo leen fonk. kon jëmmi sëñ Tuubaa yi kenn la, fonkal ñëpp te féete fa nga féete. bu dee xasida yi yaa ngi ci mën a jàng ngir yàlla dee ko jàng, yi ci des nga fonk leen xam ne sëñ Tuubaa moo leen def te ki leen def kenn la. yi ngi ci mën a jàng dee ko jàng, yi ngi ci mën a jàng te nga am leen teg leen ci barab bu set, barab bu xëy, barab bu sell, di leen tuur parfum. yi ngi ci mën a jàng nag di sa aw sàll nga def ko, ndax xasida yi kenn mënut a jàngandoo lépp ndax daa bari. kon yaa ngi ci mën a jàng dee ko jàng ngir jëmmi yàlla, yaa ngi ci mënut a jàng nag nga di leen fonk, di leen wormaal. lu waay foog nag lu waay foog rek xasida may na ko nit. am na ñooñ jàng nañ xasida ba gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñooñ jàng nañ xasida bañ jox leen meññet bu jóge àjjana ci gént, dañoo yeewu caf ka meññ doowu di des seen gémmiñ. kon mbokk yi foofu doy naa yem. xasida daal ñu ngi noonu, mooy sëñ Tuubaa moo noonu desee ci sëñ Tuubaa def na ci sirul samaan wal makaan, sëñ Tuubaa def na ci jalb ak dafu. am na ci yoo xam ne nii agsi na ci ñun, am na ci yooyu sëñ Tuubaa da leen a sànni ci géej ga kenn du ko gis, yamal xiyaama lañ koy gis. am na ci yooyu sëñ bi da leen a yóbbu aras ak kursi yu denc leen foofu kenn du leen gis yu yamal xiyaam. am na ci yooyu yonent bi képp rek moo koy gis, am na ci yooyu nag agsi na ci ñun ñu di ko gis. kon mbokk yi maa ngi doog ngànt di jéggalu di baalu àq ñëpp. wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.